jërëgen jëf mbokki internet yi, yéen a ngi déglu seen chronique la chronique de AFA si seen chaîne AFA TV. Di leen wax rek ngeen bës bouton bu rouge boobu si suuf ñuy bind s'abonné, ngeen amul abonné seen chaîne ngir déglu chronique yi ay bis bu ne wala ñaar ay bis bu nekk. Tey nag seen chronique ñu ngi koy ñu ngi waxtaane si coowal troisième mandat bi ruuma daan réew mi, ndax olof dafa wax ni ku ndëgul rey sa maam boo gisee lu ñuul da ngay daw. Waaye benn borom xam-xam bu mag si réew mi dafa wax ni sët bu am jom dëgg bu séenee lu ñuul du daw, dafay taxaw xool ba xam ndëgul mu royal maamam la mu daal di fayul maamam. Di tax nit ñi di ci coow nag il faut ñu wax si ndaxte dañ ci jóge 2012 ak li ci xewoon yépp si coowal troisième mandat maire Ablaye Wade. Forcing bis am yépp ak manifestation am ba fukki nit ak ñaar ñàkk seen mbaxtaan. Nekkoon ay jamono yu metti metti si démocratie Sénégal ba wàññi woon na démocratie réew mi. Ndax Sénégal ñëpp ñu ngi ko jëloon comme exemple démocratie bu avancé. Waaye bu ñu demoon demee ba 2012 jóge si alternance en 2000 ñëpp duñu coow, ñëpp duñu tagg, ñëpp jël Sénégal comme exemple. 2012 loolu yàqu ndax forcing président Ablaye Wade demandé troisième mandat te constitution may ko, ñi ne constitution may na ko. Foofu ñu jóge fa situation bu métti. Léegi bu ñu demee ba coow commencé waat jugaat si troisième mandat bi président Macky Sall yaakaar ne war na ko mun am wala ñu ànd ak moom yaakaar ne war na ko mun am. Kon yoon la ñu def taxaw si seetlu si coow loolu waxtaanee ko. Ndaxte dañoo ñëw dans 2016 référendum. Bu defee référendum ñu ni kenn doodul amati mën-mënu toog si ñetti mandat yu tegloo, maanaam bu defee ñaari mandat yu tegloo pare nga si. Waaw léegi fan lan dëgg sërëf bi nekk? Xam nga bu ngeen dégloo président Macky Sall bañ ko posé question si xëy troisième mandat bi discours bu mu def en France laaj si France yi jóg benn en principe maa ngi sama dernier mandat en principe. Te boo déggee français boo déggee tubaab nit boo xamee en principe maanaam kon dafa tijj benn bunt benn porox ndol boo xam ni war na ko mun a jaaree ba teggi loolu mu wax. Ndax en principe mooy bu lépp dajaloo lu war dajaloo yépp bu dajaloo, waaye est ce que lu war dajaloo daan dajaloo loolu fa la cooli nekk. Ndax ku ne xam na ni conseil constitutionnel tey jii war na mun a valider te da koy valider sax candidature troisième mandat wu président Macky Sall fa lañ jaar ak Abdoulaye Wade. Waa léegi man li jaaxal nit ñi moom mooy la ma tax ñun sunu nguur Afrique yi la ma tax ñoom duñu civiliser respecté trop dëgg nag wax dëgg yàlla ñu wax ko dañee la ma tax sunu nguur diñu respecté ñu ñu jiite. Tey Guinée Sark ne Guinée Conakry Alpha Condé mu ngi bëgg a taal réew bi ndax dafa bëgg a changé constitution bi pour mun a amaat troisième mandat. Te dénjëm koo mu ni kenn mënu ko tere def troisième mandat, kenn mënu ko tere organiser référendum boobu. Léegi loolu pour lan benn nit bëgg a taal réew ndax bëgg a toogaat? est ce que force ñu bëgg a toogaat boobu est ce que nekkul li ñu defoon seen biir mandat lañ bañ nit ñi dañ dañ ñu këpp seen kaw ba tax ñu force di toog troisième mandat pour mën a defar seen ginnaaw? Loolu dafa jar laaj. Mais li jar a wax mooy lan? Moom mooy bis bu ku de force bi Alpha Condé def jine bis bu jàllee beneen leer ni Alassane Dramane Ouattara bu ab bu Côte d'Ivoire dina ko appliqué Macky Sall bu Sénégal dina ko jéem. Léegi nag si foofu nit ñi réew mi dañuy interpellé parce que tamit li ma waxoon sànq rek sët bu am jom du daw ndobin bu royal maam day toog fayul ko ko. Ñun nag duñu nangu li ñu daloon 2012 ba tardé nañu ndax ñoo dalal en 2024. Waaw parce que xama buñ ko jaaree si li constitution wax mooy nit waru mun a am deux mandat waru mun a am trois mandat ginnaa bu amee deux mandat yu teg la ba pare foofu am ñu lan ay lan ay mandat 5 ans la mais mandat la 5 ans 7 ans si yemale mandat la toll si réew mi fukki ak ñaar wax dëgg yàlla li na la wax rek golo waajal xaw ma génn yëg xaw ma
kon fofu ñu baye xel lu baax ci suñu digënté ñom gouvernement ñu baye xel lu baax seen digënté ak ñi gouverner ndax té ko goor ko jitu mo wara doon ta sang ndax ci ngay liggéeyal ñu lay fay ndax mom kon gokk sang la kon lañu respecté un peu fofu waye man suma jangat mom buñu wara mën def ci ciowal 3ème mandat bobu ma dem ci am ñaari jangat bu ñëkk bi mom moy président Magal dafa def ben communication bu am solo bo xamni dina ko féré mu téy partem ba ciow du am ci biir parti ndax sé bañuy jup élection présidentielle 2019 yeen ñepp dégg ngeen fi Moustapha Cissolo né mom andam ak Magal 2019 ayam après 2019 ba Magal xol bu so falo ba paré mom da fay ko daw ganda pour nek président en 2024 dengen ni di rumor la di ciow ay rumor yu al amadou ba il est présidentiel ñen ni nan kenen ñen dem ba commencer nan matar fisé wala mo nek un présidentiel waaw les civil formation ben formation politique mu na ram ay aspirateur ku lay bëgg nek mom moy na la don ci fi nek te diwegu fi lolou bu yagg re wañu den doole ndax bu gën jang histoire en théorie imagine fi nek yépp len dal sop ay terre de succession la à l'intérieur des empires bo jëlé empire romain lu ko dal terre de succession la bo jëlé empire byzantin ba jusñé gël aduna en 565 mais dafa amone terre de succession ku nek lan mo remplacer jusñé ba lo mo wañ empire byzantin sen doolé bañ jogé ci bo ñëwé Sénégal té empire djolof lol la ambul jolof bokkol lu ko yop dalal dina ba kayor ak bawol amé doole ci trèf légui rèr bi do bokkol lu yok wañi doole mo moy nit ñi dañu ko ciow seen biir pour mëna jidé ambir bi kon fo frena magal bu duggé bani képp ku am nam bëgg né bu nga nekk ganda en 2024 nang ko dëj bu 2024 ndax ñu mëna liggé fofu donc liñ cey jangalé mom moy day mëna tënk nit ñi ñu bañé ciowal 3ème mandat wala ciowal nek kanda bo wañi sen doole ndax affaire ku na xamni bon do parti la amna fuñu jaar ba jël pouvoir bi mais est-ce que affaire amna structure bu tax nationalement bu tax ñu wara mëna am doole ba mëna faire face à yene parti est-ce que bu coalition bu tassé tay sen coalition est-ce que bu tassé ben bok yaakar bu tassé est-ce que doole affaire du wañéku lool ngay dégg lool ngay mëna comprendre si nominal yu ndef ni amena leng jaay lo ngeen mëna comprendre ci nominance bu ndef ci Aliou Ndour jël ko def comme ministre ko pour mëna ci parti militaire pour bu mëna def parce que test bu démé mëna récupérer Khalifa Sall te bu dimbe récupérer Khalifa Sall test am doole bo xam dina mëna jakarlu ak affaire bu président Macky Sall kon fofu ay tactique de jeu yo xam mu ngeen tek vraiment mom ci dans cette stratégie bo xam ni wal ay calculum souvent du échouer ci côté politique la xam du échouer waye benen jangat bi ci am mom moy opposition bi xam opposition bi aussi ñom bon intelligence dina xawa manqué ndax magal souvent dalen diniser à ta guise manam num ko bëggé rek ñom non nga koy defalé mom dal dafa jappal du comme ko auto rek yorna conduite barre conduite mom moy dawal fu ko neex débat mom moy imposer débat bi doxal opposition mom moko imposer té fofu ñu am ñu un peu am ñu ki ko intelligence bobu war bo déglu seen discours yeuf fani seen discours ci troisième mandat ñu té wala troisième mandat bu fat nañ programme bu war nañ mëna tek ay plan stratégique yo xamni dinañ mëna préparer d'ici 2 ans lo xamni 5 ans mo jël ñu dugul ci discussion bo xamni gëj yi dugul ñu ciow troisième mandat dus amé bien c'est vrai nak war nañ mëna def alerte c'est vrai mais alerte dafa war mëna am fu mëna parce que aussi en politique dafa am temps politique am temps lié actuellement ñom bëgg jëf ay élection présidentielle kon temps lié lañu wara toll defara sen parti def massification sen parti ba mëna gëna structurer sen parti ñu def congrès dem def congrès organiser sen parti et fi lay nekk di ciowal 3ème mandat ba ciowal 3ème mandat da bis na fay sul suñu carte mili la fay sul 80 milliards la fay sul yeen scandale yo xam mu ngi ci ciowal 3ème mandat yo ko sul lo est ce que nek stratégie bu gaay tek pour mëna détourner
débat bi débat politique surtout mu ko dessiné ba nga xamné ñom dinañu mëna jall facilement mais buñu déllu waté ci dool troisième mandat buñu déllu waté ci ciow bob batay ñu ci déllu waté affaire xam nga affaire man dafa am ben trilu bo xam dama xawa rétan lo quoi man la bo déglu dañu neen dañuy téré képp ko wax ci ciowul troisième mandat Macky Sall mais téré bi bu fekkee ni da nga wax ni Macky Sall mu ngi ci dernier mandat